dama dem seeti ko moom Abdou ma ni ko man daal dafa am lu ma fontu mu mel na bu nu amul yitte Sénégal ak Mauritanie daañu yendu ji fii bëccëg bu metti billahi wal kitab ma ni ko toll loolu ëpp na seetaan mu ni ma naa ci bàyyi xel waaye it gis nga Sénégal bu dee doxal politique étrangère am nit ñi dañuy bëgg ñu bàyyi xel li ñuy tudde image de marque bu Senghor mooy tax la nga ca bëgg doxal yëpp doo ko mën doxal wante du tee li nga ma wax dinaa ci bàyyi xel ma ni ko d'autant que li ma xaw sàcc dégg ko mooy Senghor lee mu dem comme su demee yow la fi bàyyi nga fexe ba problème boobu ñu seet ko balaa àgg mara détail waaw moo tax bi ma demee tugal te mu xew ma gis ko ci télévision lekk sax bëggatuma ko waaw ma commencé di ci def benn xasida di adressé ci wu Maodo di ko wax lu tax nga seetaan lii mais ma découragé fi ma tëye kayit gi ak li ma doon bindee ndeke gëmmeentu dikkal na ma man nelaw ma gis Sëriñ Babacar Si mu ni ma lu tax ngay adressé ci Maodo te jaaruloo ci man ma ni tërët wëlbati xasida ba jëmele ko ci moom dina ko faral di def daf noo fiire ak Maodo waaw bëggul directement ñu dem ci Maodo te jaarul ci moom kenn rek la ma mënul fiiral mënul ci dara sama turando moom dafa jommi sax waaw dara la ci mënul la jàbdu kan ca Kawlax daf daan wax ni turandoo bi daal fu mu nekk mu fekk ko fa waaw te nitu yàlla la waaw nitu yàlla bu am gis-gis la moo ne woon xale bi nañ ko indi ma seet ko walla ma sol sama mbubu dem Ndar fekki ko fa seet ko waaye mënatuma ko muñ ñu gàddoo ma Ndar yóbbu ma Kawlax ñu dem tëral ma rek wàcc ma fa ma tëdd ma jékki-jékki rek ser yuuxu ba waa kër gi yëpp fax ñu ñëw ni waaw kii lu mu yuuxu mu ni leen turandoo bi lay bañ mu dem bu ko seetsee du bëgg mu jóge fi waaw loolu moo tax ci wàllu mantiq ci natiija lay tàmbalee toujours waaw fitra ba ma doon wax nga
pour wax la rekk ni baatin amatul yépp nii la mel waaw